أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ñun saa su ne ci liggéey bi ak safoo gi ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar ak yittewoo gi ngeen yittewoo yu baax yi ñu leen ci dugalal su ko defee ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di leen soññ nag bu baax a baax ci abonné yi ngeen gën di abonné bu baax a baax ci chaîne bi su ko defee ko mboolem koo xamante ni abonné gu rek na abonné yow mi nga xam ne abonné nga pare te yaa ngi jot vidéo yi saa su ne nga fexe di ko jot li sa mbokk jullit yi ñoom tamit ñu di ci jariñu yow nga ci am tiyaaba su ko defee loolu mu doon lu yaatu daal ndax ni nga ko gisee jariñu ji ñoom tamit ñu gise ko noonu jariñu ci yow danga ci am tiyaaba te lu baax yaatal ko wañu dara su ko defee ngeen ci kii bu baax a baax di ci jàpp bu baax di ko gën di partager te ngeen di seen vidéo yi loolu dina ci am solo lool su ko defee mboolem koo xamante si nii bëgg naa leerlu ay mbiram listixaar te lu baax la bala ngaa dugg ci dara wala yow boo toogee doon yàgg sax say mbir ni meloon melatu ko dangaa war a xool ba xam lan moo ko waral léegi waaw ba xam yooyu daal baax na trop bu daa dox ba yàgg doxatut wala ngay bëgg dugg ci dara moo xam ab sëy la wala lu mën di doon danga ko war a gëstu ba am ci lu leer boolem lu la ci nala gàllankoor nga teg ko te ne sànni incha allah ku ko bëgg rek incha allah képp koo xamante soxla na garabu kër gi contre l'impuissance boo ko yittewoo suñu woowee dinañ ko jàpp ne bu baax garab gu baax a baax la nag gu baax la lool sax daanaka moo tax sax duñ ci nekk di installé moom am nañu ko xam lool ñi ko fi yàgg jël see moom xam nañ ko bu baax su ko defee rek képp koo xam ne yittewoo na ko bu jokkoo ak ñoom danañ ko si jàpp ndalal incha allah nga ko defee moom xob bi yéen ngi jàkkaarloo moom ak jaara bi ko yittewoo rek ak ndomba yooyu nga xamante ne présenté nañ leen mooy wàllu mag ak wokk lépp ak yeneen ndomba yi dox ci bayra ak kaaraange ak yi lay musal ci jat ko yittewoo rek bu ñu woowee danañ ko jàpp ndalal tey nag dama leen indil secret bu doy waar bu yéeme lool bu am doole ci wàllu bayra bu doy waar lool bii moom xoolul képp koo xamante ne jëfandikoo ko képp ku la gis bëgg la moo xam buur la moo xam ministre la moo xam kilifa àdduna la moo xam kilifa diine ku mën na doon ku seen bëri ñeent mu bëgg la moo xam góor la moo xam jigéen la naar la tubaab la ku mu mën a doon nit ku weex ak nit ku ñuul ko boo ko xasee jëfandikoo nii ñu lay bëgg jàngale secret bi nga di ko jëfandikoo noonu ku sa bëri ñeent sam noonu sax bu seen bëri ñeent mu bëgg la ku sa bëri ñeental ku seen bëri neen jàkk rek mu bëgg la ku la gis bëgg la du am ci yow sa ko bayra bu yéeme bayra bukki lañ koy tudde bayra bukki ku la gis bëgg la du ci am ci yow sa ko boo ragalee sax yow bu ko def bayra bu yé war a yow tolloo tamit ci yenn niveau yi war a boo amut 30 ans bul ko def boo amul 30 ans bul ko def waaw ndaxte bayra bu yéeme la soo amul 30 ans bul ko def gën ngaa néew daal yow mi ko bëgg a def na nga am 30 ans jàpp ay 32 ans yooyu noonu waaye bu amul 30 ans yow bàyyil ba ci kanam bu ko defagul ngir yàlla te yàlla tax bu la ko sa doole mayee bu ko def bu la ko sa jot mayee bul ko def na nga bàyyi ba ci kanam ndaxte dafa yéeme daal du bayre gone
te as bi tamit da ciy suyee moo tax su ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax daal dañuy bëgg koo xamante ni dina koy def mu am 30 ans bu ko defee yàlla mën na ko ci defal tawfiq bu baax a baax a baax bayre la nag bu garaaw a garaaw bu yéeme lool. ana nan nga koy liggéeyee wa alxaytu alayka mahabbatan minni wa alxaytu alayka mahabbatan minni wa alxaytu alayka mahabbatan minni moom ngay bind ñaata yoon nga koy bind 1000 yéen a gis moom bind fi 1000 fois nga koy bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni moom ngay bind 1000 mooy junni yoon moom ngay bind def ko saafara soo ko defee saafara ba pare dangay wut lem ngay wut def ko ci bam saf-sap nga wut maa ul wirdi def ko ci wut misk parfum misk def ko ci loolu yooyu nga koy composé lem maa ul wirdi ak misk yooyu nga ci def soo paree nga wut suufus jàkka wala jumaa rek ñoom ñaar moom boo ci am baax na suufus jàkka bala jumaa ji gën a jege baax na bala jàkka ji gën a jege baax na boo ci am baax na ak suufus marché juróom yii lañ koy composé ginnaaw boo bindee wa alxaytu alayka mahabbatan minni junni yoon boo ko bindee junni yoon ba pare dangay wut lem wut maa ul wirdi wut misk def ci ñett yooyu ba mu saf-sap su ko defee misk moom juróomi bari ndax parfum bi su baree soo ko ci defee mën nga ko sangoo am na ni mën naa am ni muy def ci sa bët yeeg yooyu moo tax def ci tuuti rek lenn lu ci ne waa dañ def ci tuuti rek bu ko defee du la def dara daal parfum bi moom bu mu bari maa misk bi bu mu bari maa wér moom ndox la waaye misk bi moom bu mu bari boobu bala ma laa indil ay jafe-jafe ci sa wàllum bët ak yu mel noonu ndax boo koy sangoo maa def mu laal ci sa bopp bi te bu am na ni muy safa sàpp day xasanal sa bët yi ngeen moytu loolu bu baax. parfum bu bari ci sangaay bu ne la def ci parfum rek dafa am parfum dañoo am doole danga ci def tuuti rek lu mu néew baax na toq sax baax na waaye boo xiree def ci lu bari mën nga woo sangoo mu indil la jafe-jafe yu bët te loolu yéenewuñ ci kenn saafara suy jur jàngoro moom loolu baaxut moo tax yenn parfum yu foor yi buñ la ko def loo ci saafara bul jënd te yéen biteel lay tuuti nga yaakaar ne boo ko xaajee du jariñ ñu bari ñan déedéet toq sax boo ko jëf yooyu dañoo am doole na ko laal rek toq rek boo ko amee baax na waaw boo jëlee parfum bépp def ko nag bëgg ko sangoonoo benn yoon wala bëgg ko sangoonoo 7 jours day saf boo koy sangoo da ngay gis ni muy def ci sa bët yi te loolu baaxut su yàggee day indil jafe-jafe bët kon ngeen bàyyi xel loolu baax suñ la waxatee def ci parfum wala lu mën di doon boo gisee na boobu dafa xaw am doole ma ngi ci def tuuti rek def ci leen lu ne tuuti rek moo baax sax leen lu ne tuuti rek boo ko ci defee nga xam du la indi benn jafe-jafe loolu dina baax incha allah boo defee lem def ci maayol wirdi def ci miski def ci suufus jàkka def ci suufus marché danga koy sangoo par 7 jours nga di ko sangoo boo ci bindee benn mën nga ko sangoo 7 jours bu la neexee sax nga ko def ci butéel boo ci bindee benn mën nga wut butéelu 5 litres yi def ko ci heure boo xëyee mën nga ci diwut nii rek boo ci xasee sangu 7 jours yu njëkk yi ba mu jeex li ci des boo xëyee mën ngay diw sa yaram bi mu tooy yëpp tooy nga teg noonu butéel bi du gaaw a yàqu nga teg noonu te du gaaw a jeex bu demee ba bëgg jeexee mën ngaa dolliwaat ndox mi soo ko dolliwaatee nga heure boo ko defee ba pare ba xëy suba ba diwu ci ba pare dangay werd nag dangay werd wa alxaytu alayka mahabbatan minni wa alxaytu alayka mahabbatan minni wa alxaytu alayka mahabbatan minni 1000 nga koy werd 1000 heure soo jullee fajar ba pare sa heure bu suba jotee fekk ne diw nga pare danga koy werd 1000 fois su ngoon jotee ngoon comme ça ginnaaw tàkkusaan jàpp ay timis yooyu nga werd waat ko 1000 fois wallahi lancim président sax bu ne la jàkk bëgg la ministre yi kilifa yi àdduna yi kilifa yi diini yi ku la ci gis dañ la bëgg wan la cofeelam comme ci man doon koo si jaxasal bu bëgg la kilifa yi yëpp lay bëgg ñëpp lay nangul te ku la ci bëgg dañ la wan cofeelam lu yéeme na moo tax bu ko def te amoo ko benn âge bi daal tey nag njëriñ doo da leen loolu yaakaar naa leer na waal xaytu ngay bind alayka mahabbatan minni 1000 fois mooy junni yoon boo paree nga boole ko lem maayol wirdi miski suufus jàkka suufus marché sangoo ko juróom-ñaari fan nga desal ci biteel mën nga ko def ci biteel bu mag
ndax mbind mi daa xaw a bari jël di bindaat def ko heure boo sangoo pare boo sangoo 7 jours yu njëkk yi ci des nga di ko diwoo même 7 jours yu njëkk tamit day ànd ak wérd heure boo sangoo pare da nga wérd sangu bi moom benn yoon lay doon ci suur bi incha allah.